ne Modou Lo ku ko daan rek daan xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram. xale baa ngi noonu 14e victoire Modou Lo oh kii arrêté na jox la ne lii attention sa bopp et puis c'est le fils de Degol jarbaatu Boy Niang Alaaji. ayca mbokk yi xale bi ma leen di woon mooy Bébé Diène kii ngeen jàkkaarlool mooy Bébé Diène doomu Médina bi doomu Fass bi doomu Grand Dakar Gueule Tapée bi doomu Pël bi moom Bébé Diène daanaan la ci wàllu bëre xool ko mi ngi noonu di wax ak coach ba sumal ma Bébé Diène mu jege ma dernier combat am Jamaïcain moo ko tëggoon moo Baye Mandione la woon fii ci arène nationale bi champion la 2 défaites la am ci làmb Amaneex mi ngi noonu mbokk yi champion bi doomu Tëngéej baa ngi noonu Amaneex 1er janvier 2018 1er janvier 2018 la gëj a bëre moom Amaneex booy ba wala bëree loon daan ko moom Amaneex ñetti defet laa xam ci moom ci làmb gis nga ko loolu mu yor di wër ak moom muy defet bu ko isin doole daan bu ko Ama Baldé daan ak guy gi Amaneex moo daan Mool Amaneex moo daan Ndiassé Amaneex moo daan Pape Faye Amaneex moo daan Khadim Gadiaga Amaneex moo daan Boy Niang Amaneex moo daan Lac Rose Amaneex moo daan Moussa Dioum Amaneex moo daan Boy Bawol 1er janvier 2018 moom la mujj a bëreel mosul bëre ci arène nationale bi 15 mai la fi waroon a bëre 2023 moom ak Lac Rose moom moo amoon plaisir moom Amaneex loolu moo tax lamb jooju amutoon muy ndaanaan ci wàllu lamb yàgg bëre ba muy dugg ci lamb booba Bébé Diène dugg ci lamb ba muy nekk ci kala bi booba Diène nekkul ci kala daje gis nga ko jëlal ma Bébé Diène ndeysaan mbokk yi Bébé Diène a ngi noonu champion bi doomu Médina bi doomu Fass bi doomu Colobane Gueule Tapée Médina Grand Dakar Asalem ñaari tali ba Pikine xale bii mooy borom Omar jëlal ma Bébé Diène mi ngi noonu premier combat am dañ koo daan Candum 2 moo ko njëkk a daan Ibamar waaye bam ca jógee moo daan Njaaxum 2 moo daan Sarko 2 moo door Leus mu daanu moo daan la Sender moo daan Tyson Ngeegi Neew moo daan Fourière moo daan Gakou 2 moo daan Baye Mandione champion la Ousmane Gandiga la ko daan ak Tyson Nge ak num tuddati Candum 2 moo daan Tyson Ngeegi Neew kooku mooy Bébé Diène ci kanam tuuti bu ko defee ñu dellu siwaat ci combat bi Omar. jërëjëf àdduna ñi ñuy suivre fu ne ci àdduna bi. ah Médoune. Père Médoune combat bi bari woon na coow bari histoire ci ñaari mbëri jër kenn ñu ne moom Dakaru Bébé Diène ne maa moom Dakaru Ada Fass ne mooy borom Dakaru ca Dakaru ñëpp a ngi koy xëccoo. abu ki ñu jàkkaarloo yaata ko jàngal bëre. yaa wu ndeysaan. lii Mor Anta combat baa ngi ci biir géew bi de Mor Anta. lamb jaan ci géew bi abu
combat bi bëri woon na coow Modou Anta. wallaay ndeysaan. ñaari mbëri signature bi loo ñu def ko. wallaay ndeysaan. xuloo ba. cey Bébé Diène. nekk de fii lay mujj. ba fii lay mujj. cooli walub teen. baay balaay cooli si pëndub teen gaa ñu amul baag la. wallaay ndeysaan. billaay wallaay. combat bi de wër-wër loo bi ak déplacement latéral yi dina ci am. saa boo yëgee na jàppante nañ jeex na de. ama neex nga ñaa bëre. 1er janvier 2018. laa ilaaha illallah loolu yàgg na. moom a booy bawal ca Amadou Bari. loolu yàgg na. Bébé Diène moo ñu woon ginnaaw. ngembali am na blanc am na jaune am na vert. ama neex ngembali am na blanc am na jaune am na vert. Bébé Diène ama neex. du yàgg de. saa bu ñu jàppante du yàgg. arbitre consulté na ay juge ndax pare Bébé pare nga. sifflé na. sifflé na. ama neex Bébé Diène. Bébé Diène ama neex ña ngay lewtoo. ña ngay lewtoo ñoom ñaar. Khalil voilà. lewtoo baa ngi doxee wet. ama neex kay du taxaw. na moytu. ay déplacement latéral la koy may. mais yàgg day ñëw ci garde gi chargé ko ay coup. dëgg la. bu ñëwee ci garde gi ndax Bébé Diène dina ko tëru. Bébé Diène lii avantage bi. mu naxanteeg ama neex. bañ a arrière ba jàpp ama neex wala ba sol ko. dëgg la. bu ko solee. jël loxoom sol ko. loxo ama neex féete ci kaw. avantage su Bébé Diène dugg nañ ci. saa bu Bébé Diène jàppee ngem. dugg nañ ci avantage su Bébé Diène. waaye saa bu ama neex jaxasee xeex ak moom. dugg nañ ci avantage su ama neex. saa bu ama neex defee déplacement latéral. ba këf ko. dugg nañ ci avantage su ama neex. mënta ñàkk door du yàgg de door. daan na ko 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 bu jàppul ngemb li daan ko bu jàppul ngemb li daan ko ama neex mi bu jàppul ngemb li daan ko ama neex mi li ma la wax leer na moo dal Boy Niang bu jàppul ngemb li daan ko ay ndaanaan ci lamb daan na ko de daan na ko de nee naa la bu jàppul ngemb li daan ko bu kib timis la bu jàppul ngemb li daan ko daan na ko de ay Ndakaaru hay li ba jam hay li ba jam xoolal ama neex waaw daan na ko de daan na ko de dafa am doole daan na ko de oh jëlal Bébé Diène nee na maa ngi jégalu xamul lu xew xamul lu xew